mel ni dafay toj xol yi loolu kan moo ko suugaat sëñ Mansour waaw sa baay amul morom waaye amoo morom sa baay amul morom waaye amoo morom de ñun fi ñu toll nii toog di tàllal sa baay loxo fa ñu tar de yow nga ne fi te lépp sa baay jox na ko baay jox na ko lépp de waaw fekkee ci at maa ko ko ëppale waaye Fass def na ma fa loo xam ne nii bàyyam deful ma ko waaw si gina rek na ma tëf bàyyi kii fa la ko fekk keroog moom ci boppam sax dafa mujj enu loxo yi waaw ba ma ne tëf ba ma yuuxoo papa yi kii dafa dawee néegam ñëw tee ma mënumaa tee moom it mu yuuxoo fale te moom la wax waaw jàpp ngeen koo xam ne kii dee leen jàpp tey sori di daw di ñëw di ko waaye bu leen ses de bu leen ses de ndax du yàgg ci safara de dëgg la waaw soo ñëwee ne ko jóox gis ko mu tufle la nga dem ut loo am ñëw jox ko weññee ko waaye ses ko rek daf lay naan de man séeréer laa gis nga séeréer lu gëmantu waaye la bala muy gëmit gis ñun nag dañoo gis dañoo gis de keroog bi courant bi ñëwee benn xale ñoo ne pourtant lii sa sëriñ waxoon na ko fi boobu ñuy nekk ay xale yu ndaw man ñi yëpp bañoon ne ma waaye fi ñu toll nii nangu nañ léegi dañoo bëggoon a def délégation dem ci sëriñ bi siyaare yi man leen su ngeen demee ma dem su ngeen demul ma dem waaw man leen nag man sëñ Mansour ku sooro njaay di sa waay nga den ko koy cuumbe kaay loo di ragal akati say bañ yàlla ay xeeloo sa baay ba sa baay billaahi moom waaw sëñ Mansour sa maam kenn gënu ko sa maam kenn gënu ko ñëw naa de sëñ bi dama loon du ma jëflante kenn fee gisuma gis naa la nag baax waaw ñaanal ma dem bugguma fee yàgg waaw ndax dama bugg a delluwaat sëñ ci ba bala ngay ñëw ma dellu sëñ ndax keroog def nañu réunion boo xam ne bi daanaka li ñu wax dara leeru ma ci waaw ndax ne nañ am nañ courant man lañ ne nañ ut groupe waxaguñ ci dara lu wér man leen courant yonent yàlla Muhammad am nañu ko contrôle mën nañoo dem bu gàmmu gi xumb kenn ku ñu contrôle jaar ca kaw coupé courant waaw bu fekkul ñu am groupe bu baax fuñ jëm ñu yàq gàmmu gi wax naa leen ko alaay jim démb alaay jim démb oo naa ko alaay jim démb oo naa ko ma ne ko waxtu ut leen ma ne ko ut leen nañ ut groupe de mu ne ma yaakaar nga ko ma ne ko nañ groupe buñ ko deful dara du sotti waaw mën na yoo dem ba gàmmu gi xumb cérémonie bi moom mën naa ñàkk am benn problème waaye mën naa passé ñu commencé gàmmu gi ñu coupé courant waaw ak yeneen su ma jógee ko fii dama ñibbi su ma kër nga pare nag bala installé ko ba pare nekk ba nga waxoon jëndal naa la tappe def ko addiya lal ko fa yaa ma ko naroon a defal jënd naa tappe yaa ko waxoon jënd naa tappe ba pare lal ko fa bala ngaa ñëw ma def fa man laa courant ba tàkk waaw ñu toll nii tey suba dañ ma ko birigal fukki saaku ciment ma def fa benn ruq boo xam ne bii su ma ñëwee seet si leen mën naa faa làqu heure bu ma leen buggee gis leen su ma paree dem saa su ma man lii laa xam su ma taalibe yi ma àndal nag sant naa leen bu baax gërëm naa leen nee naa leen am na loo xam ne mënu ma ko ci yéen de li ma am su ngeen ko bëggee am def leen li may def ci suma sëriñ waaw suma sëriñ mosul ma facture de mukk te man mosuma leen a facture waaw waaye bugg naa ko nag buggeel goo xam ne bii su ma bàyyi sax buggee wu ma ko waaw man loolu moo nekk ci man sëñ Mansour moom su ma bàyyi bu doon dund tey taxaw fii sëñ Mansour taxaw fii ñoom ñaar ñu oote damay dem làqu sëñ Mansour waaw man loolu lay def ndax def na ci man Serigne Touba lu ma woon uqaddimu ustaasi ala haqqi walidi wa in kaana fii walidi birru wa lutfu fa haza murabbiru suñu bàyyam Serigne Bala te mu ne wa ruuhu jawharun waaw mu ne kon nag su ma bàyyi moo yar suma jëmm ji waaye suma ruuxu gi nag ki ko yar bu nga xam ne mën naa segg yontu yàlla Muhammad bu xam ne yaram yi fu mu toll suma sëriñ waaw kii nag moom loolu la def ci man waaw mos ngaa gis ku uti bay rek ñu fal nga nekk sëriñ